I have no doubt about that. But since we are in a scientifically oriented world where things have to be explained through scientific means and demonstrations, you have to say this happened and then put your finger to it, then we are still in search of that truth. But we entertain no doubt that the truth will manifest itself, because God will manifest it. They plot, but God is they plan and plot, but God is the best of planners. Mbokk yi dina jeexale ci ay kàddu yu wolof yoo xam ne dañ koy jëmale ci barkeelu dong yoo xam ne dina dellu si xel nit ñi amaana ci ñi xellu ngir xel mooy lépp boo génnee xel ci noonu rek ñu xaw a niroog li ñuy wax ay bàyyi ma inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluuna kon xel mënuñu koy ñàkk a jëfandikoo rawatina ci liggéeyu borom tubaab yi ay sama dañoo toll ci gis-gisu borom xam-xam yi ci beneen xarnu ndax dafa mel ni lu gënoon a jege borom Tuubaa muy Cheikh Saliou Mbacké dafa làqu xel yi jaxasoo nit ñi seen xel mel ni dematu fi seen xel mel ni neetu fi ngir luñ daan gis naan borom Tuubaa ne diw waaye ab liggéeyam moom dañoo gëm ne dañoo xam ne li ko sunu borom defal mbootum liggéey boobee ak bàkke ba mi ngi fi te du fi jóg ñu fàttaliku ne sunu borom day moo wax ne ittaxadallahu ibrahima xalilan ibrahima alayhi salaam jaam sunu borom ba mu def ko xarit waxuma waxi daanukat ndax damay bëgg wax loo xam ne dama bëgg rek ñu xellu ci waxuma waxi daanukat sama xel laay jëfandikoo bëgg ngeen jëfandikoo seeni xel ci dégg ngeen dégg lii ba xam am lenn ci nit yu wax ne Serigne Touba day neewoon na ngeen ma gisatut wala gisatu leen sama doom na ngeen jàpp ci xasaayid yi ak yu demee noonu version yi bari na lool yi may dégg gis nañu ne Serigne Amsatou Diakhaté bi ñu gisee ñaari bayit yu féewaloo ci tukki bi ndax sëriñ bi moo njëkk a wax ne xarajtu yawma sabti rabi'a safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar génn naa ci ñeenti fan ci weeru safar ngir liggéey li ngën ji mbindéef ñu doxaat ba mu yàgg ñu gis mu waxaat ne génn na ci fukki fan ak juróom-ñett xarajtu yawma sabti samini asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar ñu laaj Sëriñ Amsatu ne ko waaw lu tax sëriñ bi wax lii ba noppi wax lee Sëriñ Amsatu moo leen ne Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci ulul azmi lu mu xas dogu suñu borom dana ko ca fekk ba mu dogoon ne day tukki suñu borom fekk na ko ca pas-pas boobee ak dogu ba mu bëggoon a génn ñeenti fan suñu borom ne ko na néggandiku ba diir ba dem fukki fan ak juróom-ñett sëriñ bi soog a génn bindaat bayit bi wax ne génn naa ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar Ibrahima mii alayhi salaam mii ma nuru lu koy lëkkaleel la ko gaaroon ci jamono muy Namrud mi ko doon lakk loola gaar na borom Tuubaa te Mayomba la xewe
sëriñ bi bind na ko ndax moo ne axaasaniyal xannaanu min kaydi man xala wasaaraka naarul xilli li bahri mayomba loolu defe naa ne su fekkee ne sëriñ bi bind na ko mu xew ca mayomba te loolu di doon version sëriñ bi te ma juñ sànq ne leen ba léegi gisaguñu version français yi kon li nga xam ne bii dañ koy nëbb tey yëf yi weesu na 100 ans fi mu ne jàpp naa ne kon bokk na ci li tax ñu am lu tubaab yi nëbb xam gu ñu xam ne sëriñ bi moo ñëw ngir ramu mujjug jamono kon yaakaar naa ne nun bu ñu waxee wax yu mel nii mu niru waxi daanukat te ma bëggoon ku ko déggit te amaana miinoo mbindi sëriñ bi nga dem gëstu ba xam bayit yi ma wax lu sëriñ bi bind la lu wér la laaj ko borom xam-xam yi fi toog wala déet ñu xamal la ca kem seenu dégg raditu anil mawla ci la bayit wi ne kon defe naa ne bu ñuy wax ne sëriñ ne diw nee na nangam lu mel ni wax ji nga xam ne dafa niru lu rëy ci aw nit te nun rëy fu ñun ngir sëñ bi daf koy wax ngir amaana defal nu yokk sunu ngëm xam ne lim digee mën na ko lim digee mën na ko te sunu borom ma wax ne qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin sëriñ Tuubaa preuve am yoo xam ne yi mën naa doon luñ sukkandikoo ñun comme argument pour topp gi ñu ko topp ak ngëm gi ñu ko gëm mu bañ a am benn fay loola moom moo ko jëfe moo ko waxe moo bind ba ko fi waaye nag laaj na nun nuy gëstu mbind mi kon defe naa ne ba occidentaux yi di wax naan l'encre des savants a remplacé le sang des martyrs sëriñ bi tontu na loola maa umidaat yi kadimaay shuhada fii razawaati man bi faw si shahida loolu borom too ko bind sama ndoxum daa mel na ni deret yi ña dee ca xare ba te occidentaux yi wax nañ li bu yàgg kon jàpp naa ne li nga xam ne moo jëm ci nun war a jëme sëriñ bi lépp sëriñ bi bind na ko jëfe na ko wax na ko te yu ñu mën a documenté façon bu leer a leer a leer la kon ñu bàyyi sunu xel ci ne la sunu borom dogal ab dogalam kenn mënu ci dara nammeelam kenn mënu ci dara lam dogal fee ñu war a bàyyi xel ci ne amaana dogal na ko fii te sëriñ bi bind na ko fi may tëjee fenn la wax yu nga xam ne dafa juunoo ak yar ak teggin bari na fi mu nekk nii ci internet bi may ñaan képp koo xam ne kii homme d'affaires nga wala ngay def publicité ci ab site boo xam ne bii ka koy host amul responsabilité filtrer wax yu juunu yi jëmale ci autorité religieuse yi ñuy ñaan bokk yi ngeen dagg seen ay publicité ca site yooyee ndax tegginu wut jaadu wut autorité religieuse buñ mën a wax lu juun rek wax nañ ko moroomam buñ mën a wax lu juun rek wax nañ ko moroomam kon yéen ñi yor seen xaalis di fay segam yéen a ngi fay seen xaalis ñu leen defal ay publicité site yi bari na dem leen ci site boo xam ne bii leer na leen ne kooka dina am yar ak teggin ci wax ci mën ngaa wax sa dëgg ci yar ak teggin waaye insulté loola kenn waxu ko kenn rafetlu ko itam liberté d'expression loolu sax du ma ci dugg dafa bari bokkul ak liberté d'insulter kon may ñaan homme d'affaires yi businessman yi ñu seet ñoom site yi nga xam ne ñu ngi ci insulté ay autorité religieuse ñu dagg seen publicité ca site yooyee ba ñu conformer seen site
ak yar ak teggin bi nga xam ne ñun Sénégal loolu la ñu xamee nekk dëkkuñu États-Unis du ñu ay américain du ñu ay français ay sénégalais lañu daa am lu ñu baaxoo ñun ci suñu aada. ci biir loolu xam ngeen ne ba ñuy insulter sallallahu alayhi wa sallam ca Danemark xaw ma ci pays scandinave yooyu loola war nañ koo ñaawlu mais nag dañoo toll daal ci jamono bu xam ne bii xeex bi ñuy xeex dafa sophistiqué dafa subtil te ñun dafa mel ni dañoo yëgadi ci wet waaye daal noo ngi ñaan ñi nga xam ne ñi def ay publicité ci site yi ngeen dagg seen xaalis yóbbu ko feneen foo xam ne fii dina am yar ak teggin ci ni ñuy commentaire yi ñuy posté ci nit ñi ndax lu leen ci neex rek du ci am mën nañ ko génne ci saasi loolu ci gàttal moom lañ doon indi ci kaddu tey fàttali ne mbokk mii nekk sama wet di Cheikh Anta Babou professeur Cheikh Anta Babou bind na livre ci sëriñ bi kooku ci amul def naa ahbab ñu ngi koy wecciku ngeen am ko ngir gëstu na bind na ci sëñ bi ngir ñu jéem a xam ci sëñ bi wala ñu jox ko américains yi nga xam ne ñu ngi gëstu ci sëñ bi loolu lay tëjee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you, Serigne Moustapha Gaynde Fatma. We appreciate your presentation.